salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar ñu ñëwaat ak mbég mu rëy ngir fas yéene wéyal si li nga xam ne si lañ nekk boobu ba léegi te fas yéene wu ñu see taxaw di ko def ak mbég ak cawarte ak pas-pas mooy maanaam séddoo ak yéen njàngal bi yoon ci yàlla Insa si linjil si téere bi nga xam ne mooy bible bi waaye bi yoon ñu nekk si téere bi nga xam ne moom lañ tuddee jëfi ndaw yi ndawi almasi bi Insa kon tàmbalee si bés bi nga xamante ni Insa yéeg na kaw asamaan ndaw yi di ko gis ñu bind lépp li nga xamante ni gis nañ ko def nañ ko Insa def na ko ci seen kanam wax na ko jàngal na ko ci seen kanam te sas leen itamit ngir ñu dem tasaare xabaar bu baax bi te si njàngal yooyu la ñu nekk fas yéene si jukkib téere bi ñu tuddee jëf ya indi li nga xamante ni moom la ndaw Insa yi def maanaam ndoorteelu jàngu bi ndoorteelu mbooloomu Insa maanaam ndoorteelu liggéey bi nga xamante ni taalibe yi tàmbal nañ ko def te fekk Insa nekku fa kon ñu tolloon ci suñu saar ñett la ñu war a jukki tey te di leen wax ni seeni laaj mën ngeen ñu ko laaj ngeen baaxoo di ko def ci suñu numéro bi ngeen di gis 77 335 55 91 wala it ci ay commentaire bu ko defee ñu indi leen ay tontu ubbiwaat ngir ñu gën a yaatal ci ay waxtaan yu bëre kon tey suñu jukki ñett ci téereb jëfi ndaw ya saar benn lii la wax mu ne am bés Pierre ak Yowaana dem ba bëgg dugg ca kër yàlla ga te sa bunt ba ñu gis ci waxtu tisbaar fekk na ñu indi fa nit ku judduwaale lafañ ñu di ko teg bés bu nekk ca bunt ba ñuy woowee bunt bu rafet ba ca kër yàlla ga ngir mu fay yelwaan ña fay dugg bi mu gisee Pierre ak Yowaana nag ñu dugg ci kër yàlla ga mu dëkk leeni loxoom Pierre ak Yowaana ne ko jàkk te Pierre ne ko xool ñu noonu mu siggi xool leen yaakaar ne dina jot ci ñoom dara noonu Pierre ne ko awma xaalis awma it wurus waaye li ma am dinaa la ko jox Pierre ne ko li ma am dinaa la ko jox ci turub Yeesu Kirist mu Nasaret jógal te dox noonu mu jàpp ci loxol ndeyjooram yëkkati ko ci saasa ay tànkam ak ay kostanam dëgër mu tëb daldi taxaw di dox mu dugg ak ñoom ca kër yàlla ga muy dox ak di tëb di sant yàlla noonu ñépp ñi ko gis muy dox di sant yàlla te ñu xàmmee ko xam ni mooy ka daan toog di yalwaan ca buntu bu rafet ba ca kër yàlla ga ñu daldi waaru lool te yéemu ci li ko dikkal naka waaja taqee Pierre ak Yowaana nag ñépp waaru ñu daldi daw fekk leen ca béréb ba ñuy wax werandaabu Suleymaan Pierre gis loolu nag mu ne mbooloo mi yéen waa bani Israël lu tax ngeen waaru ci lii lu tax ngeen di ñu xool jàkk mel ni ci suñu kàttan mbaa ci suñu ragal yàlla lañu doxloo nit ki teg si ne yàllay Ibrahima ak Isaaxa ak Yankooba di yàllay sunuy maam màggal na ndawam Yeesu yéena xàcceek moom ba jébbal ko Pilaat fekk naroon na ko bàyyi yéen xeeb ngeen aji sell ji te jub te tiñul
ab raykat. boom ngeen aji dundal ji, waaye yàlla dekkal na ko. seede nañu ko ñun ñépp. ci gëm turam la nit ki ngeen di gis te xam ko dëgëre. waaw, tur Yeesu ak ngëm ki jóge ci moom moo tax mu wér peng ci seen kanam yéen ñépp. léegi nag mbokk yi, xam naa ne ñàkk xam a tax ngeen def loolu, yéen ak seeni kilifa, waaye noonu la yàlla amalee li mu yëgle woon lu jiitu jaarale ko ci gémminu yonent yépp naan almasi bi dina sonn. léegi nag tuub leen seeni bàkkaar nag te wàññiku ci yàlla ngir seeni bàkkaar far. noonu jamonoy pexe dina bawoo ci borom bi te mu yabal almasi bi mu leen jagleel, maanaam Yeesu. asamaan war na ko yor ba jamono ju ñuy defaraat lépp, di jamono ji yàlla waxoon jaarale ko ci gémminu yonent yu sell yépp, li dalee ci njalbeenu àddina. ndaxte Muusa neewoon na borom bi seen yàlla dina leen feeñalal ci seen biir xeet yonent ni man. na ngeen ko déggal ci lépp lu mu leen wax. képp ku déggalul yonent boobu dees na la far ci xeet wi. li dalee sax ci Samuel ak ñi ci topp bépp yonent wax yëgle la bés yi. yéen nag yéenay doon yonent yi ak kóllëre gi yàlla fasoon ak seeni maam bi mu naan Ibrahima, xeeti àddina yépp dinañu barkeel ci ki soqe ko ci yow. yàlla feeñal na ndawam jëkk ko yabal ci yéen ngir barkeel leen, ci wàññi leen kenn ku nekk ci say bàkkaar. kon mbokk yi, suñu jukki mu ngi noonu, mu nekk jukki bu am solo, nekk it kéemaan bi njëkk bi nga xamante ni taalibe Insa yi rawatina kii di Pierre ak Yowaane def nañ ko gannaaw bi nga xamante ni yonent yàlla Insa yéeg na kaw asamaan, mooy wéral koo xamante ni ay tànkam dañoo bañoon lafañ la woon. kon ñu gis itamit seede boobu nga xamante ni def nañ ko si ni nga xamante ni noonu la waa bànni Israël kilifa diine yi faagagaaloon laloon ay pexe ngir rey almasi bi. gis nañ ni ñu ko waxee ak lépp li nga xamante ni xew na ci loolu. waaye mbokk yi, niñ koy faral di waxee, li duus si nag bi yëpp xajul ci cin li. kon jukki bi noonee la toll, waaye ngir gën ci am ay leerlu, ngir ñu gën ko xóotal, kenn ku nekk ci yéen ci nam ko bëggee, ci la mu bëgg taxaw seetlu, ci la mu bëgg am ay leeral, mën nañu bind wala mu yónnee ñu it ab audio ci suñu numéro bi. am na WhatsApp, bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan wi. gannaaw bi ñuy sante yàlla te gërëm ko bu baax a baax, ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla sàmm leen, yàlla defal leen jàmm, mu barkeel leen te it mu barkeel ñu. jox leen dig daje ci beneen jukki ci suñu ay émission suñu yaakaar. na leen yàlla barkeel.